xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD journaliste bi di Aïssatou Diop Fall tey jii ci altine ji ñu ngi koy xaar ci division spéciale cybersécurité di DSC. ci loolu yi nag moom Aïssatou Diop Fall ab enquête la ñu tijji ginnaaw ab autosaisine boo xam ne procureur ci boppam moo ko daan def muy procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar. bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne nag Seneweb daan na koy jàllale convocation mi ngi am ginnaaw ab déclaration bu mu def bu yàggul dara moom patron bi nga xam ni moom moo jiite Public SN TV mu daal di koy wax ci président parti bii di Pastef di Ousmane Sonko mu nekk ay propos yoo xam nag daan na indi ay réaction yu bëree bëri ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi waaye ak espace public bi. ci controverse yooyu nag Aïssatou Diop Fall ci moom daan ni publié woon ab vidéo ci loolu yi mu daal di présenté nag li nga xam ne moo di excuse am daal di jégalu malgré démarche boobee nag teewul procureur daan na koy wóolu ndax ci li mu wax moom Aïssatou Diop Fall mi nag daal dafa jàpp ni ñi nga xam ne ñoo def ko ñaawteef yi wala rebelle yi dañoo war a jàpp wala boog dañoo war a enlever ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko mu nekk nag ay propos yoo xam ni jàpp naa ne man c'est des propos très dangereux c'est des propos yoo xam ni c'est des propos dangereux yoo xam ni jàpp naa ne waruñu ko war a yëkkati ci espace public bi rawatina nga yëkkati ko jëmale ko ci koo xam ni moom mooy le deuxième personnalité de l'État le président de l'Assemblée nationale même bu fekkee àndoo ak moom parce que Aïssatou Diop Fall wax na ko moom mooy chef de l'opposition ak yu bari bari yoo xam ni wax na ko mën nañ d'accord nga ñàkk ànd ak nit rawatina bu fekkee yow da nga wax ni sax yow tu es journaliste dafa am position boo war a taxawee c'est-à-dire dafa am noo war a taxawee mën nga def sa jàngat mu bañ a favorable ci Ousmane Sonko mën nga def sa jàngat mu bañ a favorable ci diw mais là dem nag bay wane ab haine boo xam ne da nga ko am envers nit loolu c'est autre chose un journaliste wala un journaliste du doxee noonu warul wane haine boo xam ne da koy am envers benn nit moom li mu war a wane mooy dafa war a nekk un serviteur de la République. ci loolu yi li muy servir république bi mooy fexe di leen jox ay information yu leer ci loolu yi journaliste bi mën na commenter information mën na wax li nga xam ni moo di gisinam mais mu wax ko teg ko ci xam-xam teg ko ci yar teg ko ci ay teggin mais mënuñu toog wax dëgg yàlla dans une république comme le Sénégal nga taxaw naa dama bëgg diw ñu def ko nangam parce que àndoo ak moom nga yor sa groupe de presse mais journaliste nga ba pare nga am taxawaay bu mel noonu jàpp naa ne en tout cas mbir la boo xam ni war nañoo fexe moom ba servir ci exemple ci Aïssatou Diop Fall mi ba lu mel noonu du amati jàpp naa ne mbir la boo xam ni warul am comme am na ba pare tamit war nañoo fexe ba waratul am muy mbir mi nga xam ni xew na ci Aïssatou Diop Fall ak kàddu yi nga xam ni daan na ko yëkkati jëmale ko ci l'ancien premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne jamono ji moom mooy le président de l'Assemblée nationale daal di jiite parti bi nga xam ni moom mooy parti bi gën a populaire parce que lii nii mën na jur lu bëree bëri ci ay violence mën na jur lu bëree bëri ci ay mbir yoo xam ni warul am ci réewum Sénégal donc Aïssatou Diop Fall ak ñu mel ni moom nañu bàyyi xel façon bi ñuy waxee ñàkk d'accord ak Ousmane Sonko ci ay idée loolu du dara loolu dara nekku ci ñàkk d'accord ak Ousmane Sonko moom ci ay idée loolu ñëpp lay dal mais kantaan nag nga bëgg a nit ki maanaam ñàkk d'accord ak benn homme politique ci ay idée loolu dara nekku ci mais kantaan nga bëgg a wane ci sa diggante ak nit ki ça c'est une autre chose ça c'est un problème loolu moom problème bu mag a mag la moo tax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax abonné leen activer la cloche notification ngeen aimé vidéo bi jërë